ci mel ni man ak ñeneen seen yaram tàngoon na ban bëggoon a génn waaye daf fekkoon ni c'était pas le bon moment ndax wax dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne dan maa wax te wax jotul man Mamadou Mbaye su ma présenté woo su ma nee man 2STV laa bokk mën naa ni man su ma neexee ma ne xeex bi mën naa cee bañ a bokk parce que man sama télé privé wuñ ko làmb mais sama solidarité presse moo ma fi tax a teew ak en tant que président de l'association duggulet presse bi am jafe-jafe ci làmb ñu dégg ma jug wax ci duggulet ñu ñëw buntu stade man ma ñëw buntu stade fekk ñu téye ay nitu presse ma taxaw ne dugguma tant que ñoom dugguñu et pourtant man ak ñoom bokkuñu liggéey mais duma ko mën a def parce que dama jàpp ni man ak ñoom ñoo bokk li ñuy liggéey moo waral des fois yenn position yi su ma fi teewee nag dama fi teew en tant que le président de l'association et damay assumer bu baax a baax sama ay responsabilité damay assumer bu baax a baax sama ay position parce que waxuma ko pour sama télévision parce que sama télévision am nañu liberté boobu bi ñu bëgg ci làmb ginnaaw point yi nga xamante ni gars yi nee nañ dañ koy waxtaanee tey ci bis bi muy bi ci njëkk muy dégg ngeen kàddu yi ci Amadou Diarra wax mu nekk nag ay kàddu yu dëgg mu nekk kàddu yoo xamante ni nii ku ko dégg xam ni làmb bu yegsee fii presse moom moo ko waral rawatina la presse en ligne li tax ma ni la presse en ligne bari na fi coow yu bari yoo xamante ni ñoo neexal làmb presse en ligne bi ñoo déplacé wu dem jëli ko indi ko dégtal ko Sénégalais yi donte nag léeg-léeg ñu jiiñ ñu ne ñu ci bëri ci ñun suñu bopp la ñuy liggéeyal dëgg la suñu bopp la ñuy liggéeyal waaye réew mi la ñuy liggéeyal suñu bopp la ñuy liggéeyal mais nous allons à la quête de l'information indil ko les Sénégalais mu nekk mbir moo xamante ne ni presse en ligne bi dafa am taxawaay boo xamante ne dañ ko am ci làmb muy taxawaay bu am solo boo xamante bu làmb yegsee fii ñoom dañ ci am wàll ndax bu ñu fàttalikoo télévision yi waral ñuy wax télévision ci Sénégal bi ñu xawee retiré wu ci làmb ak léegi ñëpp seetlu nañ ni yàgg na bari na te télévision yu ci bari retiré wu nañ mais bi ñu retiré woo gàcce ngalaama à la presse en ligne ñoom ñoo téye relève bi ñoom ñoo ko doxal ñoom ñoo koy liggéey ba tey jii làmb yegg si fii ay mbir nag bu amee bu waxtaan amul du mën a sotti te it man jàpp naa ne am na ci ànd yoo xamante ne bu ci réeroo amul du ñu mën a xamante il faut ku ci nekk am lu la metti ci sa moroom nga wax ko ngir ñu mën a évoluer ginnaaw bu ñu félicité Baye Ndiaye ñaanal ko bis bi yàlla na ko jig te yàlla na ko yàlla defal mu organiser waat yeneen yu raw yi félicité Ibrahima Faye Beuz mi mu àndaloon ci liggéey bi ndax bu ñu waxee canal ñëw na ci làmb Beuz am na lu mu ci liggéey man nag bu may yëkkati kàddu yëkkatiwu ma ko ci Baye kase lu jëm ci journée le 5 bi damay boole kàddu gi Baye ak Ibrahima Faye Beuz ak la fédération sénégalaise de lutte li ko waral Baye Ndiaye moom moo tëgg làmb moo génnee xaalis bi moo ko joxe moom mooy xool li ko neex ak ni mu ko bëggee làmb mu doxee noonu tout le monde est d'accord waaye balaa ñu doon yegg foofu dafa am lu presse en ligne séqoon ak moom ndax moom sax Baye defe naa patron de presse en ligne la ndax am na alburaax te tey jii ku ci mel ni ay élément am ñëw ci benn làmb ñu def leen noonu aussi bu boobaa ñoom ay élément am dinañ am lu leen metti te bu boobaa dinañ ko wax loolu moo waral ñun ñi ñëpp ci biir association bi ñu nekk ci fii ñu toog am na ku fi bokk alburaax koo xamante ne mi ngi fi pour wane ni ñun ñëpp benn lan su ma juumul am na fi Babacar waaw pour wane ni ñun ñëpp benn lan pour wane ni moom aussi dafa ñëw ngir bokk ak ñun li nga xamante ne moom la ñuy xeex ñuy ñaan rek ak di ko wax ñun dañ ko jàppale presse en ligne daf ko jàppale ci liggéeyam te keroog bi ma defee ak moom interview man de wax dëgg yàlla bi may dem di def interview bi ak Baye Ndiaye demoon naa ngir taxawaayu presse en ligne am lu ma metti waaye daf maa wax kàddu goo xamante ni ci télévision laay wax te yaakaar naa ni nit ñi dégg nañ ko ci télévision bi ci li nga xamante ne moom moo amoon keroog moom ci boppam metti lu na ko te ci télévision la ko waxee wax na ni loolu moom bu sañoon du am mais nag gaa ñi tamit il faut ñun tamit ñun nangu xam tamit que àdduna dafay dox Baye am na proposition bu mu joxe nee na keroog foofu ñu tegoon tëggkatu sabar yi ci kanamu loos bi moom prochainement dina xool naka lay waxtaanee ak la fédération ba ñu jëm fa mën a teg presse bi ndax kat moom ngëneelam moom mooy presse bi muy àndal di liggéey ñu ànd ak moom di
wàcc ci suuf di liggéeyandoo waaye tamit ñu nit dañ ci am rôle daf ci am luñ ci war. man de damaa jóge ci benn campagne boo xamante ne dama fa demoon di jàng muy Coupe d'Afrique waaye presque foofu daf maa jàngal te loolu su ma koy wax fédération laa koy wax ci lu jëm ci organisation presque dafa am nuñ koy organiser ci événement. du yoon un caméraman du yoon un photographe di yéeg ci kaw waxuma ak reporter caméraman laa wax ak photographe du yoon ñoom ñuy yéeg ci kaw pour filmer wala pour photo déedéet loolu amul fenn ci àdduna. événement boo dem coupe du monde coupe d'Afrique lu événement rëy photographe ak caméraman dañ leen di wàcce am nu ñu leen gérer bu équipe yi di dugg ñu am nu ñu àndee ak ñoom couvrir leen ñu ñëw jël entrée équipe yi bu ñu paree ku ci nekk delluwaat dem toog sa place loolu caméraman war nañ ko mën a permettre ak photographe. le reporter après moom mën na technique am na ba reporter bi mën na nekk ci kaw photographe bi wala caméraman bi nekk ci suuf muy liggéey parce que jamono dox na. loolu nag fédération laay wax loolu fédération laay wax mu xoolaat organisation wu presse mu xam ni photographe ak caméraman am na loo xamante ni mënuñu ko privé ci bis. su ma waxee ci fédération nag damay remercier sunu papa Bira Sène ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax li ko waral mooy dafa taxaw ci sunu association bi am ci taxawaay. dem naa bureau ànd fa ak le secrétaire général le vice-président bi Jara le coordonnateur ak Matu bi nu fa demee dañu fa demoon ngir xamal ko ni Malick Ngom de bi mu fi nekkee ci turu CNG dafa amoon privilège yoo xamante ni ñun amoon nañu ko mu am loo xamante ne moom doon nañu ko jàppale ci lu jëm ci li ñoŋal suñu liggéey mu ne ñu yéen lan moo yéen li bi ngeen fii ñëw da ngeen fi ñëw au nom de quoi ñu ne ko au nom de l'association. association boobu ci lan la nekk lan ngeen am ngeen statut am ngeen règlement intérieur le secrétaire général génn statut bi génn règlement intérieur bi jox ko mu ne ndax am ngeen kayit le secrétaire général génn dépôt bi mu def ci kayit bi jox ko moom président Bira Sène mu kontaan ci loolu trop ba dox ci def ci ay démarches ñu félicité ko ci remercier ko ci bu baax a baax ndax lu jëm ci sous préfecture Thiaroye biñ ko xamalee ni foofu la ñu def dépôt bi moom daal dinay def ay woote daal dinay woote am démarche yu mu ci def ngir association bi mën a jot seeni kayit kon loolu sant yàlla la ndax moom kon mi ngi ñuy jàppale ci lu jëm lu gën a ñoŋal sunu liggéey. bi ñu ñëwee ci bureau wax ak moom daf ñuy wax ñu ne moom mi ngi soog a am mbégte ci presse làmb li ko waral jàpp na ni presse làmb ñi ngi soog a organiser jàpp na ni presse làmb ñi ngi soog a def li lan lu war mooy taxaw ci kuréel ngir mën a fexe suñu nekkin gën a ñoŋ ci biir làmb te ci loolu it am na ci dogal yoo xamante ni moom wax nañu ne en tant que personne morale wala en tant que ci jiite fédération sénégalaise de lutte moom mën nañu ci jàppale ngir suñu liggéey gën a yomb ci loolu te jàpp nañu ne incha allahu rabbi dinañu dem ci niveau boobu. les gars une fois n'est pas coutume benn yoon bii la am te yaakaar nañu ne ci benn yoon bii lay yam parce que aussi ñun ñëpp ay nit lan ki nu séqal ki organisé woon le 5 kenn gënu koo respecté presse ndax dafa yor presse ki organisé woon le 5 kenn gënu koo bëgg presse parce que fi événement am yegg presse moo ko fa yóbbu te reconnaître na doole bi nga xamante ne moom la presse am ci làmb waaye après ginnaaw lii yëpp ñu nit am na waxtaan yoo xamante ne war nañu ci suñu biir du jóguñu ci te duñu jógaat ci di ko def ci suñu biir ci suñu nekkin ak li ñu war ñun tamit ci làmb bari na joxoñ yu ñuy joxoñ tuuma presse sénégalaise parce que aussi nangu nañ ko aussi ñoo koy def nag ñoo koy def suñu ne presse dafa am ñoo xamante ne ñu ngi ci biir presse bi mbubboo presse te duñuy presse comme nu mu amee ci biir làmb ji ñoo xam dañuy mbubboo amateur wala mbubboo supporter te duñu ay supporter te après ñaaw teef la ñuy def léegi nag noonu la amee ci suñu biir ñoo xamante ni nii léeg-léeg ñu fësal loo xamante ni du lu presse war a fësal damay delluwaat ba tey ci campagne bi ma demoon Coupe d'Afrique final la ñu fubal Sénégal Maroc ñuy néewal doole sénégalais yi ci biir stade bi xeex am ci biir stade bi est-ce que en direct gis nañ ko au fait foofu la affaire bi toll aussi mbir boo bëggee mu yokk yow yaa koy taaral yow yaa koy rafetal man de keroog bi Sa Thiès daanee Modou Lo ñu daw njëkkante ci biir groupe bi yaakaar naa ni man maa fa nekkoon ci presse foofu dégg naa fa kàddu boo xam bu ma ko daggul woon Sénégal tey coow am fi bu rëy
et sama professionnalisme moo ma may ma dagg ko woo sama monteur ne ko bàyyil xel bi Sa Thiès daanee ba pare ci diggante boobu am na kàddu gu fa jib bàyyi ko xel te nga déglu ko bi mu ko dégloo daf ko dagg parce que c'est mon rôle pour ñu gën a mën a ñoŋal gën a mën a rafetal suñu nekkin ñun ci suñu biir ndax bu kàddu boobu génnoon amaana nit ki ko wax sénégalais yi mën nañ ko cee bàyyi léegi nag ñu ne suñu wareef la ñuy xool li rafet ak li baax ngir mu mën a jëmal kanam làmb ñu di ko wax keroog Sa Thiès ak Modou Lo def nañ jàkkaarloo ñu taxaw fa am kàddu gu fa jib man de bu doon man ak man rek nit ñi duñ xam ni kàddu ak jib na fa xëy na sax nag sama ñaari gars yi ma àndal sa la seen yaram tàng ñu wax ko mais dafa am loo xamante ne ñun la war def nañ ba tàyyi émission mbër wax ci émission bi loo xamante ni nii buñ ko génnee mu ñaaw mais dañ koo rafetal ba mbër moom après moom sax amaat na ci ñun beneen respect boo xamante ne xam na ne kii lu rafet ci lay dox wala ñii lu rafet ci la ñuy dox loolu mooy rôle presse warul diviser dafa war a fédérer presse warul xaajale dafa war a boole te ñun ñii fi nekk ñëpp dañoo am benn but dañoo am benn dénominateur commun muy làmb bëgg mu yokk rek moo waral ñu ñëw fii kon nag ñi ngi lancé waat appel ñi ngi waxaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy suñuy kilifa ku ci mel ni fédération foofu lañ koy tàmbalee ndax tous les promoteurs licence la ñuy jënd te fédération lañ koy jëndee fédération boobu la ñuy waxaat ñu bàyyiwaat xel xam presse bi ak taxawaayam suñu papa Bira Sène tànk yi mu yëkkati ngir jàppale ñu ci loolu ñu continuer ko te ñu nit bu ñu jógee ci lii ñi demoon ci moom waxtaan ak moom dinañ delluwaat ci moom ngir bu nu mënee am lettre d'affiliation boo xamante ne moom moo séq moo boole presse bi ak la fédération de lutte su ko defee ñun ak promoteur dootuñu am problème parce que lettre d'affiliation buñ ko amee ak fédération ñun amatuñu wax ak promoteur ñi bokk ci association bi bu làmb amee ñun fédération la ñuy waxal bu boobaa ba tey ci bisu le 5 bi keroog bi ñu ko defee ñu ñëw ci le 5 ñu ñëw veillu le 5 le 4 avril mbapat am fii am ci ñoom am ci ñun presse bi ñu doon jël si suñuy accréditation matu wax na ko am na enquête am na lii ak lii on est d'accord bañuñu ko mais nañu xam ni presse ñi ci nekk di liggéey duñu ay caaxaankat rawatina xale yii ci nekk ñoom ñii ñëpp ku ci nekk def nga ay at ci làmb te at yi nga def ci làmb amu ci kenn ci ñoom koo xamante ne nii dugg nga ci ngir lu ko yàq keroog Baye Ndiaye joxe na benn liste ne ñii ñoo war a am accréditation ñu ñëw Babacar wan ma ko ne ma ñii la ma Baye Ndiaye wan ni ñoo war a am accréditation ñoo nekk ci liste bi man ko léegi ñeneen ñi fi des nag te bokk ci presse bi mu ne ma ñoom de waxuñu ma dara ci ñoom en tant que président de l'association je parle sous le contrôle de Babacar mi ngi ñuy seetaan arbitre Babacar Diop mi yoroon accréditation yi ma ne ko nag dina ñaaw trop ñu liggéey làmb ba mu yegg si fii ñu tànn ñi jox leen accréditation man nag ci sama wareef en tant que président de l'association mais aussi ak sama relation bi yàlla dogal man ak yow dogal ko ak Baye nañu xool ñi nga xamante ne ñi ngi ci salle bi te boolewuñ leen ci liste bi naka lañ mën a fexee ba ñoom ñu am accréditation ñu yëg fi ñu jox fi ñi nga xam ñi ngi ci liste bi fi ñu leen teg ñoom it ñu yëg fa Babacar ñu remercier ko bu baax ak compréhension am ci saa si mu woo Baye Ndiaye wax ko bàyyi na ko c'est normal parce que aussi ñi ëpp ci ñoom dañ doon liggéey ci làmb ji donte mënumaa gis ñëpp ci la ñu tàmbalee woo ñenn ci presse bi mën naa ci cité Jara mën naa ci cité Matu mën naa ci cité Bibi mën naa ci cité Zeyna mën naa ci cité ñu bari ñoo xamante ne keroog bu dul woon loolu duñu am accréditation kon ñu santaat bi ñu reconnaître association bi mën ñoo nangul yenn yi ñu sant ci bu baax a baax yeneen point yi ñu fi waxtaan muy les promoteurs làmb mënul dem sans promoteur te promoteur mënul dem sans presse parce que seeni bis ñun ñoo koy jaay ñun ak yéen mosuñu am jafe-jafe te duñu am jafe-jafe mukk ci àdduna parce que li ngeen bëgg ñun ñoo ko mun ci seeni bis maa ngi wax ba bëgg a tëb buzz ci wax bi ndax tuddoon naa turam léegi li tax ma tudd turam c'est parce que moom c'est un patron de presse en ligne te moom xam na jafe-jafe yi presse en ligne bi di dund ma bëgg ko ci wax rek que des fois organisation aussi mën nañ comprendre ni dina yegg ci benn niveau mais niveau boobu muy yegg bu mu tax ñu fàtte ñi nga xamante ni nii tey ñoom ñoo fi nekkoon niveau boobu ñu yegg tey bu mu tax ñu fàtte ñi nga xamante ni nii tey ñoom ñoo tax ba làmb yegg si fii ndax moom ñëpp xam nañ ni moom mooy patron wu Lutte TV
ñuy liggéey bu am solo bu rafet ci làmb ñu félicité leen bu baax a baax a baax a baax waaye aussi fàttalikoo rek ni moom ci ñun la bokk privilège des fois dinay am parce que Alburax daa ñëw seen affiche signé ñëw Lutte TV signé on est d'accord mais aussi jàppale waale ñi nga xamante ne yaag ñoom bokk ngeen liggéey bi dina ci am solo di bàyyi xel la presse dina ci am solo parce que yow aussi nitu presse nga te gis nañu liggéey bu am solo bi ngay def ginnaaw loolu nag promoteurs yi wax nañ ko léegi ñun ak ñoom a bokk ndey ak baay dañ leen di woowaat ñun promoteurs yi ci gars yi làmb day taxaw tey ñu ne fii ak 4 mois la promoteur bi amaana sax du woo presse bi kenn dañuy xëy rek gis Zeyna dugg ko ñu Siteu xëy rek gis Matu wala Feuz dugg ko ñu Franc xëy gis ba du jël xaalisam jëndee ko connexion toog def live di wax ci làmb ji te fayoo ko Modou Mbaye la même chose ak keneen ñi nekk fii mënumaa lim ñëpp xëy dégg am yëkkati benn kàddu wax ko ci sa làmb juste pour jaayal la ko waaye léegi nag yéen loolu ñun mënoo leen ñu ko fay te ñun laajuñu payoor waaye reconnaissance la ñuy laaj li ñuy laaj mooy bu ñu ñëwee ba ci bis yi ngeen xam ne kat ñun ak ñii ñoo àndoon xeex bi ñun ak ñii ñoo àndoon bokk liggéey bi ñu jaayal ñu suñuy bis ci signature yi ci jàkkaarloo dafay am 2STV ñu woo ñu ne ñu 22h ngeen di dugg antenne 22h mooy la kaar fekk ma ci télé bi ndekete Matu ñëw na ci télé bi 19h ak yeneen presse yi may fekk ci buntu bi yëpp ñoom ñëpp ñu ran 19h lañ fa ñëw ñii te bu ñu ñëwee tak dañuy dugg direct saaga dina ci génn dinañ leen bu max dinañu sàcc seeni téléphone jël seeni caméra damm seeni trépied loolu lépp dañ koy nangoo dékku parce que ci liggéey bi la waaye tamit ngeen fàttaliku ni yéen promoteurs yi yéen la ñuy jàppale ci seeni bés ba tax ñuy daj yu mel noonu Serigne Mbaye da ko wax ci tàmbali bi xeexul xuloowul déedéet li ñu naqari bu ñu koy wax sax dañ koy wax ngeen dégg ko calmement xam ni on est objectif ay nit yu objectif ñoo toog fii ay nit yu responsable ñoo toog fii ku ci nekk ci ñoom kilifa nga ci sa biir kër di ko gérer kon ñëwuñu ci làmb ngir caaxaan ñëwuñu ci làmb ngir yàq ko ñëwuñu ci làmb ngir indi ci problème ak qui que ce soit ñu fàttaliwaat leen loolu yéen promoteurs yi xamal leen ne ñun ak yéen a bokk liggéey bi yéen ñëpp dëgg la tijji ngeen ay presse en ligne site internet mais site bi rek buñ ko bàyyi woon ak làmb ji du ko doxal solidarité mooy waral seen nit yi nekk ci seen site ñun ñu jug ànd ak ñoom bokk ak ñoom làmb yi ba tey ji làmb yi dox bari na fi ci ay promoteurs yoo xam ñii ci ginnaaw ñooy tëgg seeni làmb bari na fi ci ay promoteurs yoo xamante ñii ci ginnaaw ñoom ñooy yor seen organisation wu làmb kon loolu ça prouve que ñun ñoo bokk ndey ak baay combat yi ñoo koy taxawal ça prouve que yéen mun leen dem bàyyi ñun mënuñoo dem bàyyi leen mais ñu xoolaat liggéey bi xam ne kat ñun ak yéen ñoo fi nekkoon amuñu problème ci gan gu ñëw ci làmb de ndax gan gi ñëw ci làmb def lu dul yokku làmb gan gi ñëw ci làmb def lu dul jàppale ñu ñun ci li ñu bëgg amuñu ci benn problème gan gi rek buñ ko bàyyi woon ak làmb ñun xam nañ ni dina metti ndax ñun ñoo xam làmb ñun ñoo mën a téye làmb mais duñ ko def gan gi la ñuy jël ànd ak moom gunge ko xamal ko làmb ngir moom mu jaay ñu ko extérieur waaye ñun suñu biir réew ñoo ko moom ànd nañoo gan gi na ñëw ñu ànd ak moom wan ko luy làmb mais moom bu ko jëlee mënuñu ko jaay ci suñu biir réew ndax suñu réew xam nañ ko ba pare liñ ci soxla mooy moom mu exporter ñu ko génneel ñu ko ci biti et loolu ñun pare nañ pour jàppale ko pare nañ pour fii kum fi soxla fii nga bàyyi sa liggéey wala bàyyi yitte yi ñëw toog wax ak moom waxal ko li ko arrangé ngir mu jaay làmb ñu ci biti loolu suñu njëriñ la ñu ngi koy ñaanal gan gi bienvenue di ko ñaanal mu jaayal ñu suñu làmb ci biti amuñu ci benn jafe-jafe waaye tamit nañu bàyyi xel ñi nga xamante ni nii tey ñoom ñoo taxani woon ba indi matt yi ci biir kër gi kenn du gërëm ki xam taal bi te ki taxani toog ñii ñoo taxani woon ñii ñoo ko lijjanti bu méttee woon ñii la kon nañ leen delloowaat seen cër ñu bàyyiwaat leen joxaat leen li nga xam moom lañ leen moom loolu promoteurs yi lañ koy wax te incha allahu rabbi dinañu seet si kenn képp ku ci ne ci sunu mission la bokkoon ñu ne woon dañuy dem seeti promoteurs yi ci suñu cahier de charge ci suñu cahier bi ñu prévoiroon ni moom la ñuy dox ci la bokkoon waaye loo gis ci mbir rek dañoo jàpp ni dafa am yoon dañ doon sàkku rek
buñ doon dem ci ku ci nekk aussi bu ñuy ñëw indil la loo xamante ne ñun moom nga ñuy respecté ma indil la suñu kayit dina am nañ kayit waaye nag yàlla dogal na am nañu ay njiit yuy comprendre loolu ba dinañu delluwaat ci ñoom ñu defal ñu kayit bi nga xamante ne moom moo ñuy permettre ñun ñu mën a nekk ak jàmm ak ñëpp ci làmb mbokk yi ginnaaw loolu am na solo kooku ngeen dégg Badou la 100% ñu ngi bokk ci commission communication ci association bii ñu nekk pour xamal leen association bi ay commission yu bari ñu ngi fi am nañu lutte avec frappe am nañu lutte sans frappe Cheikh Sarr mooy vice président bi ñu ngi koy nuyu tey teewul daa jàpp waaye bii bi teew na fi ndax moom mooy le vice président chargé de la lutte avec frappe ba tey la comme li ko Badou waxee ñun yaakaar naa ni sax bu ñu toogee di yedd presse ci presse loolu presse war naa xoolaat boppam waaw comme li ma wax sànq rek man kenn du xas sama nawle ci sama micro waaw man moom loolu moom ful la boobu am naa ko bu dee direct la nga toog ci direct bi wax ko ci direct bi laa lay tontoo xamal la ni ñun nekkuñu ci niveau boobu wala liñ la ciy wax ñu wax la ko ci waaw mais daal ak lu ñu leen mën a wax xam leen ni ñun ak yéen a bokk ndey ak baay munoo leen dem bàyyi ñu munuñoo dem bàyyi leen seeni bis ñun ñoo ko mën a jaay yaakaar naa ni bande annonce bi canal di laaj de kenn mënu koo fay man sama télévision rek 2STV bande annonce bi muy laaj ñi koy fay du bari ba tax dem na ba ñu comprendre ne léegi nañuy wàññi affaire bi ngir gars yi mën a jàllale seen yëf gars yi waa ji mooy diffuser international mais ñun ñooy jaay de waaw ñun ñooy jaay fonkaat leen ñun ñooy jaay te ñun ñii nag tuuti nañu trop doon ay xale ci âge waaye li ñu représenté ci réew mi bari na bàyyiwaat leen loolu xel buggu ñoo boycotté de déedéet buggu ñoo boycotté kenn te bis bu boycott di am ci télé laa bokk waaye dama ciy bokk de dama leen di jox benn exemple est-ce que combat waaw doo leen ma tàcc ci wax bu baax est-ce que fàttaliku ngeen combat Eumeu Sène Bombardier stade de l'amitié tuusu Eumeu Sène génn na Bombardier ba tey kenn amul tuusam dañ ko boycotté woon man maa ko jiite woon parce que dañoo ñëw teg barrière ne ñun ci ginnaaw barrière bi lañuy taxaw pour jël son ma ni Thialis duñ ko def suñ taxawee ci ginnaaw barrière bi ñii seen micro ay câble la man HF laa yor il faut ma dem ba jege affaire bi pour mën koo jël waa ji bañ ñu ne ko jëluñu tuus mi woo toute la presse ñëpp dajaloo ci buntu ci suuf kenn jëlul presse bi ñëpp teg seeni caméra et yéene wuñu woon loolu Bombardier dañoo bëggoon jël tuusam mais c'était pas ñun ak moom c'était avec le promoteur te foofu presse bi war nañ promoteur bi seen doole beneen ci saasi bi coow amee le président du CNG Alioune Sarr ak Matar Ba ñoo yónnee ne nañ bàyyi presse bi ñu libéré leen ñu dem liggéey li ni liggéey parce que ñoom dañu am wàll ci mbir mi kon ñun bëgguñoo boycotté kenn te fas ñoo yéene boycotté kenn waaye nag ñi ngi sàkku ngeen woyofalaat ko ñi ngi sàkku ñu bàyyiwaat xel ni presse dafa am doole ci làmb bu làmb yegsee fii presse su Sénégal moo ko jaay waaw bu làmb yegsee fii presse su Sénégal moom moo ko jaay la te làmb fi mu yegg en ce moment keneen yóbbu ko fa ku dul presse Sénégal ñu bees ñi fi ñëw dafa guñ fi lu tax ñu ne ñoo yóbbu làmb parce que dañoo diffuser rek wane waaye li ko neexal ak yeneen yi ci biir ñun ñii la techniciens yi nga xamante ne ñoom ñoo liggéeyal ñeneen ñi ci réew mi lañ bokk kon ñun réew mi am na lu ñu doon nañ ko xamaat te di waxaat appellaat di defaat appel ñun la presse aux Sénégalais di demander seen soutien waaw di demander seen soutien pourquoi parce que bari na ci ay information yoo leen di bëgg ñun ñoo koy indi pour ngeen gën ñu dooleel pour ngeen gën a jàppale presse Sénégal bi ci xeex bi bëgguñu cee wéet ak yéen parce que am na ay yenn détails yuy commencé feeñ te nag ma wax leen kenn du xalab sa doomu réew ouverture lañ woote wala waaye avant ouverture du am enracinement waaye am ba pare te ñun fexe nañ enracinement bi saf-sap avant ouverture du am kon nag bu ouverture am rek ngeen bëggu ñoo xalab liggéey nañ fi liggéey bu am solo ba tax tey jii laa mu mën a yegg ci 200 millions wala 150 millions am na lu am solo loo xam ne ñun ñoo ko fi def bàyyiwaat leen loolu xel mbër yi les lutteurs
bari na ci yéen ñun dégg fan yële ñu génn def sorti dal ci sunu kaw may nañ leen loolu waaw yéen a ko fa am parce que xam ngeen lu tax yéen a xaj ci ñun mais ñun xajuñu ci yéen vous êtes nos frères baal nañ leen et on comprend parfois vous défendez vos intérêts on est d'accord may nañ leen loolu jël ngeen ay yu bëri ñu ne presse bi ñooy def lii ñooy presse bi ñooy def lii mais mbër toog na fi ay at bëréwul kenn dégg ko ñun ñoo sol suñu yëre ak suñu daal dem jëli ko ba mu bërewaat mbër toog na fi fii tëdd feebar ñun ñoo jóg sol suñu daal yóbbu suñuy caméra yóbbu ko ba nu faj ko mbër toog na fi fii ñu sanctionné ko ñun ñooy toog sol suñu daal di wër ci presse bi di wax di interroger ay nit ba ñu nit dindi sanction bi mbër toog na fii nekk fi ci ay jafe-jafe yu doy waar ñun ñooy jug ànd ak moom bu mujj bi Douglas gërëm na leen de waaw Douglas bu Géejawaay gërëm na leen te dimanche la war a bëre moo ne kooku dafa amoon feebar bu metti bu weesuwul keroog ñi ngi dégg armée di gërëm pël bu rafet ci ñun la bokk booy Biib Diop presse bi taxawaay bi ñu ci am sunu mag sa ak Kajoor taxawaay bi ci presse def ba tax tey jii mu mën a nekk ci yeneen condition kon nag yéen mbër yi bu ñu kenn jaxaseeg yéen Lac de Guiers numéro 2 am na fi jafe-jafe suñu papa Alaaji Bekaay Mbay bokk na ci li tax tey jii loolu wàññeeku Boy Niang tey jii aj nañ ko fi keroog biñ ko defee l'ambassadeur de la non violence la presse ñoo jug porté xeex bi ànd ak moom ci loolu dégg nañu kàddu yi mu wax moo ne ñaawul de daf ñoo revenir loo waa à la raison rek nangu nañ ko wax nañ leen d'accord nañ ci kàddu yi ngeen wax may nañ leen loolu Albarka Kayré biñ ko tëjee man du ma toog bis wala deux jours yu ma déggantewul ak Albarka ñii di dem tribunal mu toog jékki-jékki soxla dara woote diw dugalal ma nangam am nañu ay relation humaine yoo xamante ñu nag ay mbër du lu ñuy toog fii di ko fi wax kenn ku ci nekk ci ñun ñii am nga relation boo xam ak benn mbër boo xamante ne yow taxawu nga ko fu ko kenn fekkul kon nag dañ leen di ñaanaat waxaat leen yéen suñu ay frère ngeen ñu bari ci yéen mënoon nañ leen a bañ a xam waaw mais buñ leen xamee presse bi moo ko waral kon nag dañoo bëgg ngeen bàyyiwaat seen xel bu ñu kenn jaxase ak yéen ñu nag yéen ñoo bokk ndey ñoo bokk baay presse bi dañoo ñëw ci làmb ngir rafetal ko association bii ngeen di gis nekk ci suñu ginnaaw dañoo ñëw ci làmb ngir rafetal ko dañoo ñëw ci làmb ngir jëlee fi lépp loo xamante ne lu ñaaw la woon lu ñu doon jiiñ presse ñun ñu dox ci lu baax li nga xamante ne moo koy évoluer loolu moom mooy suñu mission te mission boobu yaakaar naa ne ñi ngi ci yoon bi mission boobu yaakaar naa ne ñi ngi koy réussir petit à petit waaye nag yoonu ndaw du gaaw ay xale lañu promoteurs yi ay xale lañu mbër yi ay xale lañu suñu digganteeg ñoom mën nay tàng parce que ay xale yuy wax du yomb waaye lu ci mën a am ñun ñëpp rek nañu dellu siwaat xam ne ñoo bokk loo xamante ne mënuñu koo séddoo muy làmb ñun am na si ñoo xamante ne xëy na signé nañu ay contrat ci ay boîte ñu leen di fay mais tey jii bu làmb tëjoon ñun duñ ci am ñooñu duñu am jafe-jafe tey ñii ngeen di gis ñu taxaw fii bu làmb tëjoon mun nii ñu jaayee làmb billaahi boo leen ñu dàqoon an bal ba la ñuy dem yóbbu ko ci niveau boo xam dina leen jommal wala ñu dem course hippique maanaam pour expliquer leen doole bi nga xamante ne moom la presse am dañ fee bàyyi sport yëpp dem ci li nga xamante ni moom la ñu moom muy làmb muy suñu yëf waaw kon nag dañuy ñaan rek ñu àndaat ñu booloo ñu bokk ndey ñu bokk baay kenn bañ a dugg ci suñu diggante ñu xam ne làmb ji ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko bokk bu rafetee mbër mi dox dina ci doxal bu baax parce que moom la ñuy fay bu rafetee promoteur bi dina ci gis boppam bu baax parce que mooy investir xaalisam fédération sénégalaise de lutte ñi fa nekk def naa def nu bénévolat de defuñu bénévolat de waaw kon ñooñu ñi ngi ciy gis seen bopp waaye léegi ñun ñi nga xamante ne nii am na ci ñoo xam ci ñun ñoo xam kenn fayuñu dañuy jug lijjantil ko suñu bopp te lépp rek ngir bëgg làmb dox kon nañ leen booloo ñun nag conférence de presse point de presse bi bu ñu ko defee dañ koo def pour faire appel à l'union dañ koo def pour faire appel
à ce que ñun ñëpp ñu bokkandoo di xàccandoo di dóorandoo dañ ko woote pour être en collaboration avec tous les acteurs de la lutte la fédération en première les promoteurs les amateurs les lutteurs tout le monde kon nag ñu ngi sàkkuwaat ñu gën a bàyyiwaat xel ñi nga xamante ne ñoom ñooy presse bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci làmb ji di féliciter waat presse bi encore une fois di leen mastawu bu baax a baax parce que seen liggéey yombul yéen a ngi daj ay coono ñii ñu ngi dugg seen i kër ay 2 heures du matin 3 heures ñii dinañu dem reportage pare perte benn matériel te ñoo koy jëndaliwaat seen bopp ñii dinañuy ñëw biir stade ñu tiim ñu fi ñu nekk dóor ñu ay lacrymogène wala ñu koy nooy te dañ koy gérer parce que liggéey bi moo laaj loolu mais aussi nag bu loolu lépp amee après ñi nga xamante ñooy suñuy njiit wala ñi nga xam ñoom lañ ko sekkal nan dellusiwaat dafa ñu appel à Baye Ndiaye Kassé de à tous les autres promoteurs ñu xam ni ñun ak yéen ñoo bokk liggéey bi yu mel nii bu amatee ñu ngi sàkku ngeen woote waxtaan ñu ñëw toog ñu xool naka lañ ko mën a organiser ñu bàyyiwaat xel te xam ne mbir des fois ñu am nu ko defee ay relation humaine dinay waral loolu war a mën a ne wax nañ fi ba tudd fi ay gilets yu rouge la majeure partie ci ñu fi tudd ci ay gilets yu rouge loolu war naa mën a ne ci bis boobu ndax ñoom ak Baye Ndiaye la ñoom ñoo am relation boobu waaye tamit bu mu fàtte ni ñu nit ci lañ bokk duñ la wax bul jox kenn gilet duñ la wax bul jox kenn accréditation mais bàyyil xel Ndiaye que la presse en ligne ci lañ bokk yàgg nga yëkkati kàddu saa boo yëkkati waan kàddu bokk na ci li gën a neex presse bi mooy da ngay gërëm presse bi te loolu moom ñu ngi koy rafetlu ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax waaye ngërëm loolu ak waxante lu baax loolu ak jëflante bu baax boobu Ndiaye yàlla bu mu dakk te gëm nañ ni man de gëm naa ne ak yow du dakk ak Makan du dakk ak Mansour ak Fallou Ndiaye et tous les autres promoteurs du dakk parce que ñun ak yéen a bokk liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfalaat di remercier les Sénégalais di leen xamal ni seeni doom yi nekk ci làmb ji taxawal nañ benn kuréel bu ñuy wax association nationale de presse de la lutte sénégalaise déposé nañu sunu ay kayit yaakaar nañ ni balaa diir bu gàtt dinañ ko jot ndax sunu kilifa yi nekk ci làmb tàmbali nañ ñu cee doxal ngir jàppale ñu si te incha allahu rabbi lépp loo xam mën naa ñoŋal làmb ak lépp loo xamante ne mën na tax làmb jëm ci kanam association bi mi ngi ci loolu bu dee dañ fi yëkkati kàddu yoo xamante ne nii yu jaar yoon la muy mën a képp ku fi jaar ci sama tur ñi ngi jégalu ñëpp waxuñu ko benn yoon ngir offenser kenn dañ ko wax rek ngir bëgg ñu ñëpp ñu nekk ci même point d'égalité lépp luñ fi wax mu baax rek yàlla sunu borom la ñu bàyyiwaat sunu mag Serigne Mbaye mu tëj waxtaan bi tënk su ko defee ñu jaajëfal ko moom parce que moom bu ko neexoon mën na fi bañ a teew bu ko neexoon mën na fi bañ a teew mi ngi Lutte TV mi ngi Makan Gaston Production ok mais rôle am ci làmb dépassé na loolu ndax bisu làmb moom soxlawul accréditation ndax c'est le micro central te bi mu ñëwee ci làmb ak léegi yaakaar naa ne jeunes yu bari am nañu sax mbégte ak yëg-yëgu bëgg a def moom li muy def ndax liggéey bu rafet bi mu koy defee presse bi yëpp ñu ngi lay remercier presse bi yëpp ñu ngi lay kontaane yaakaar naa ni li dox nga ba pare doo ko waxaat non non yaakaar naa ni beneen mbir bi ñuy tëjee rek pour jeexal ko muy dafa am bis bu mag boo xamante ne nii dañ koy waajal te li waral waajal gi gaañi dem nañ France muy Ada Fass ak Eumeu Sène ci biir làmb ji moo am ci combat bu spécial boo xamante ne moom lañ tuddee sunu mag ji Serigne Mbaye te yaakaar naa ne ab askan boo ci sargalee kenn sargal nga ñëpp te Makan Meng bu sargalee Serigne Mbaye sargal na képp koo xamante ne nii yaa ngi ci milieu làmb di ci liggéey kon nag ma wax leen ni bisu le 19 Serigne Mbaye bokk na bis bi ak keneen waaye dañoo bëgg Serigne Mbaye gañ ndax mooy sunu nit damaa bëgg nag presse bi ñun ñëpp le 19 même bu dee dañuy ñëw ci stade bi bu ñu ñëwee ci stade bi bay liggéey fu ñu yëgee ni Serigne Mbaye ngi ñëw na ñëpp bàyyi seen liggéey ju bokk ci délégation ndax moom ñun ak moom la. jërëjëf waaw Serigne ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci président jërë ngeen jëf. bi mu toogee ni mu recadré waatee li nga xam mooy débat bi ak ni mu ko tegawaat ci code yaakaar naa point yi mu fi souligné yëpp
ay point la yoo xamante si ni kenn ku ci nekk ci ñun ñi nekk ci biir association bi point la yoo xam ne nekkoon na sa biir xol nga mënoon koo wax nga bëggoon koo wax te jotewoo ci micro pour wax ko sunu président yëkkati na kàddu yooyu waxal la ko kon président ñu ngi lay féliciter waat bu baax encore une fois yaag intervenant yi fi jaar yëpp waaye ñuy waxaat encore une fois ne ñu ngi lancé waat appel ñi nga xam ne tey jii ñooy promoteurs yi di wax ni ñu ngi yeesalaat suñu associé ak ñoom wala suñu réconciliation wala suñu relation ak ñoom dex wax ni ñoom bëgguñoo dem sans ñun waaye ñun bëgguñoo dem sans ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi nañu guerre mondiale sax ci table la jeexee waxantuma laa foo xam ne xeex amu fa xuloo amu fa réeroo amu fa xëy na peut-être malentendu rek moo fa am donc kon ni Modou Mbaye wax mënatuñ cee teg dara ñu ngi jaajëfalaat ñëpp moo xam cadreur yi la moo xam ñi nga xam ne macha allah ay membre lan te nekk ci biir association mais Modou Mbaye dafa wax bu am solo dama bëgg ñu xam ni groupe bu mel nii bu amee te ay intellectuel nekk ci ay responsable nekk ci ay soxna yoo xam ni tey ji dañoo am ay borom kër nekk ci yaa ngi dégg te bu ñuy diviser du ñu génne lu ñaaw c'est parce que dafa am ay nit ñu baax ay nit ñu seen xel sell ay nit ñu seen xam-xam rafet ñu nekk seen ginnaaw di leen conseil dama bëgg ñu xam ne ñoom ñoo nekk nii de mais wéetuñu ci parce que Madoune Diouf suñu mag la. waaw tey jii mu ngi ci roq bi toog. waaw mën naa ko tuddee noonu. Babacar Iba Kane. Dembélé. kon Zalba kon Assane Waalo kon nekkuñu ni dañoo wéet yaat maa ngi nii toog nekkuñu ni dañoo wéet kon leen fi jot a wax bu fekkee danoo wax loo xam ne day déranger nit ñu ngi ciy jégguluwaat bu baax encore une fois te xam ni defar moo tax a jóg xaste taxunoo jóg yàqu taxunoo jóg wax lu ñaaw taxunoo jóg def lu bon taxunoo jóg ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni